صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهر مع الحرس والسفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki taalibe yi mbokki murid yi ñu ngi ziar ñëpp di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou nga xam ne moo fi Serigne Touba di ci teg képp koo xamante ni rek yaa ngi nooyi di ñaan suñu borom dafa ñu tawféex ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy ñi ci nekk di ci liggéey muy màggal Touba nga xamante ne ni suñu yaakaar te ëllëg Serigne Touba moo ñu ci woo ngir ñu santale ko borom loolu nag moo waral jataay bi tey ñu ànd ko ak daara Safinatul Aman 18 safar santé ànd ceeg daara Manhaju Suluk Touba Sweden ànd ceeg daara yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci diaspora bi ñu mën cee tudd Paris te seen Serigne Moustapha Bassirou teewal leen fi ànd ceeg mën naa ne daayira yu bari ci wàllum santé kon xam naa balaa may guddal rek ma présenté leen suñu invité yi muy sëñ Abdou Sow nga xam ne moom kenn la ci corps médical bi di yàgga teew ci antenne yi ñuy faral di def ci màggal bi représenté képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci wàllu santé ci daara yi boo defee ñu ànd ceeg sëñ Moustapha Bassirou comme ni ma ko waxee woon rek moom sunu borom dimbali ñu am na emploi du temps bu xata xat waaye liggéeyal sëñ Touba moom moo nekk loo xam ne kenn du ci wàcc coono boo ci am tam danga ko koy santé rek di ñaan yàlla mu yokk moom nag spécialiste la en politique publique ba pare nekk ingénieur territorial xam lu bari ci yoon wi ak ci diaspora bi ànd ci ak tamit jëwriñ bëgg Bamba nekk responsable culturel ci daara Manhaj Suluk Touba Sweden ak ci jataay yu bari ci wàllum culture nekk tamit ingénieur ci wàllum média loolu daanaka mën naa ne dajale na li nga xam ne mooy jumtukaay yi ñu soxla ngir mën a waajal màggal gi am nañ nag ay intervenant yoo xam ne du ñàkk xëy na ñu ngi ñuy teewlu mën na am ba waxtaan wi dooree ci kanam tuuti rek ñu jël leen waaye di nuyu fépp fu murit nekk ak taalibi rek di ñaan waxtaan wi nii ñu si tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim ñu eggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin te lépp di njariñ kon may jox sunu mbokku taalibe sëñ Abdou moom mu nuyoo rek présenté wu su ko defee ñu jox jëwriñ Moustapha mu toftal ci sëñ bëgg Bamba Dieng jëwriñ bismillah asalaamaaleykum aleykum salaam mbokk yi ñu ngi leen ziar man la Abdou Sow infirmier Kër Massar poste de santé Kër Massar village donc tey ñu teewal fi agent de santé nga xamante ni ñoom ñoo dem couverture médicale à Touba depuis 2014 ba léegi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal di émission. ñu jox sëñ Moustapha Bassirou rek moom mu nuyoo préfet sëñ bëgg Bamba daal di jël bismillah sëñ Moustapha. ok asalaamaaleykum ñoo ngi siyaar bu baax mbokki taalibe yëpp fu ci waay mën a nekk rek di ci jiital alxalif di ñaan suñu boroom yàggal ko lool te wéral ko am naa li mu am yëpp mu eggale ko xam naa di bëggee bu baax mbokki taalibe yi sëñ Abdoul Aziz ñoom ñi ñu boole ci jataay bi nga xamante ni xëy na dañ ñoo yéene yiw rek wax dëgg yàlla waaye jàpp nañ ni du xam-xam wala lenn lu ñu amee lu war a tax ñu mën ñu ceewoo waaye comme niñ koy waxee rek murid moom saa su ne day yéene yiw mbokku taalibeem loolu daal lañ jàpp ci moo tax
am seenu mbaax ba mën ñoo woo ci jataay yi ñoo ngi ñaan suñu borom gërëm ko te barkeel ko te lépp luñ fi waxee doon luy jariñ rek incha allah. jërëjëf sëñ Moustapha naa di jox kàddu gi rek jëwriñ bëgg Bamba ni ma ko waxee woon rek moom di ingénieur di yëngu ci média tamit doon responsable culturel ci daara Manhaju Suluk Touba Sweden jox ko kàddu yi rek mu nuyoo su nuyoo tamit daal ci sof ay kàddu soññe yu jëm ci màggal gi ak li nga xamante ne ni moo waral activité yëpp ak yëngu yi nga xamante ni ñi ngi koy waaj lépp mooy fexe ba màggal gi mbokk taalibe yi nga xam ne danañ màggal si ñu am ak plateau yoo xam ne ku ci yëg dara ci sa yaram rek ñu mën laa taxaw ba loolu nga mën ci am ak saafara kon jëwriñ bëgg Bamba bismillah. waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax nag di santaat bu baax mboolem ñi nga xamante ni ñoo ngi teewlu tey jii fii ci internet bi di santaat bu baax nag ñi nga xamante ni ñoom laa seqal plateau bi Serigne Aziz ñoo ngi santaat bu baax ndax yéen moom xam naa ni da ngeen a baax rek ni ko Serigne Moustapha doon waxee sànq waaye nun moom xëy na nun moom noo gën a néew xam-xam ci jotaay bi kon nag noo ngi santaat bu baax a baax ci teewaay geeg lépp rek di jaajëfal itam nag mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu fi yabal ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teewal kilifa yi nga xamante ni ñoo féetewoo fii ci Sweden ñu seq daayira bii di Manhajul Suluk te daayira bi tamit doon daayira boo xamante ni dafa lënkaloog daayira bi yi nga xamante ni mooy 18 safar santé ñuy ànd ci liggéey boo xamante ni wax dëgg yàlla moom jéggi na dayoo waaw ndax moom daal ndax tawféex gi daal kéemaan la waaw ndax day liggéey boo xamante ni dañ naan mënta ñàkk ndax xëy na sax mbiru sëñ bi moom dooni nangam mënu cee ñàkk waaye nag da di pàgguteefu sëñ bi rek ndax sëñ bi moom mooy seet saa su nekk la nga xamante ni yittewoo na ko wala la nga xamante ni lu war la ci ñu war ko ànd mu jaarale ko ca kenn ci ndongo yi ñu koy taxaw kon nag noo ngi santaat bu baax a baax rek xam naa rek dama lay delloo kàddu gi sëñ Aziz su ko defee sunu kiiwee rek nu doog a tàmbali ci waxtaan wi bisimilah sëñ Aziz. waaw ak sa jëwriñ bëgg Bamba waaw xam naa daal di def benn historique rek bu ndaw ci daara Safinatul Aman ni mu tàmbalee ba tey ñu mën a egsi fii di ci sant bu baax jëwriñ Mandela Ñang ñu daan ko Baye Ndeela ñu bari xamee ko Baye Ndeela mën nañ ne xalaat bi ak fi liggéey bi toll moom ci la suñ borom wërsëgal mu tàmbalee ci moom ca 2013 amoon na fu mu nekkoon doon fa liggéeyee ca plateau daal di dend ak dispensaire Sandial am ay infirmiers yu fa nekk mu di waxtaan ak ñoom xamal leen ne leen kat dafa bëggoon di tàmbali médecins yi comme ñi ngi fii ak infirmiers yi ak ay soignants yeeg yooyu nu muy def ba ñu def indi seen contribution ci màggal gi ci ginnaaw bi ñooñu daal ne ko loolu dana jafe mu ne leen lu mu laaj ñu ne ko ay koppar waaye nag ne ko soo amee programme boo xamante ne nii danga koy xaaj ñetti weer yu nekk nga joxe benn xaaj su boobaa loolu liggéey bi danañ ci mën a tàmbali yàlla dogal mu waxtaan ci ak ay mbokk taalibeem ba yàlla dogal loolu mën a tàmbali mu nekkoon mbooloo mu néew ñu ngi ko njëkkoon defee nag Daaru Xudus ànd salaatul lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala santé la ñuy yëngu nañ ci yokk santé mu tudd Safinatul Aman santé ñu dem ba ci biir nag ne am na beneen Safinatul Aman santé ñu ne ñun comme suñu liggéey daanaka ci màggal gi rek lañ koy jëmale muy 17 ak 18 safar ñu yokk ci 18 safar santé
loolu moo indi tey daayira Safinatul Aman 18 Safar santé mu nekk nag loo xam ne wax dëgg yàlla ñi ñu ci xàmmee ci jëwriñ ñi bari na lool waaye dañ ci gën a fësal ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey ci wàllum santé muy ku ci mel ne Seydou Sow nga xam ne moom moo jiite Elite Santé te daal ñuy at bu jot rek mu jox ñu lu bari ci ay ñi waa kër docteur waa dispensaire Sandial tamit ñu leen ci jaajëfal ndax mën naa ne ñoom tàmbalik liggéey bi ñoom rek la woon ndax boobu ñetti infirmière ñoo fu ñëwoon ak benn médecin ñoom ñoo tàmbali woon liggéey bi waa hôpital Mame Abdou Aziz tamit waaw ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ndax ñoom tamit liggéey bi saa su ne ñu ngi ci def seen matériel ak seen alal Pape Sall tamit moom depuis 2014 la nekk ci liggéey bi moom ki nga xamante ne ni moo ko fa daan yabal mooy Alassane Batchi mi nga xam ne mooy médecin chef bu plateau kon mën naa ne ñooñu daal ñoom dañ leen ci beral ak cant su ko defee nag ñu daal di tàmbali noonu ci 2014 dem ba 2019 yàlla dogal ñu ne nag nañ ko yaatal yàlla dogal bi ma ñëwee Sénégal ñu daal di gisanteeg ci mel ne docteur Ndeye Maguette mi nga xam ne mooy médecin chef Touba moom it mu daal ñu ci defal tawféex boole ñoo ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu santé ci Touba ba fi mu nekk nii mën naa ne looloo tax daaw sama kër ñu taxawal fa ñaareelu antenne bi moo nekk Mbàkke Baari bi ñu paree tamit rapport yi ñu jébbal leen ko ñoom léegi enregistré nañ ko ci rapport yi nga xamante ne ni ministère de la santé daf koy moom lay comptabiliser loolu nag wax dëgg yàlla biñ ci toogee waxtaan nag ñu ne gannaaw ba murid yi moom ñi ngi fépp ci àdduna bi te liggéeyal Sëñ Tuubaa moom xanaa ñàkk koo yëg rek mooy tax nga ñàkk ci étape bi waaye boo ko yëgee moom mu néew mu bari da nga fexe def ci sa alal da nga ci fexe def sa doole da nga ci fexe def sa xam-xam ginnaaw bi nag lañ contacté ñu mel ne sëñ Moustapha mi ak ñu mel ne moom ak ay kilifa yu bare bari ñu xamal ñu ne kat nañ ko yaatal léegi nag yaatal gi moom dafa nekk farata bi mu ci xalaatee nag ne dañ koy wutal benn semaine de lancement semaine bi mooy à partir tey le 24 ba dimanche le 30 incha allah fexe nag ne fépp fu waay nekk ci àdduna bi di murit nga mun a yëg ne kat murit yi am nañ ay mbooloo yoo xam ne ñi ngi fexe taxaw nit ñi ci wàllum santé ci màggal Touba gi xëy na sax mun nañoo dem ba màggal bu amati rek bu dul màggal Touba sax ñu fexe yabal fa benn équipe mu dem taxaw nit ñi waaye nag dafa laaj organisation ci lañ ne nag nañ ko médiatiser woo ci ñëpp borom alal yi borom xam-xam yi borom doole yi képp koo xam ne jàpp nga ne mën ngaa indi sa benn contribution ci liggéey bi rek ñu ngi la ci xaar kon sëñ Moustapha laay dalal moom nga xam ne xelam ak xam-xamam ci loolu la jublu moom mu daal di ñuy gën a soññ surtout ci diaspora bi xelal ñu woo murit yi te it xamal leen ne leen liggéeyal Sëriñ Touba moom dëkkam ba da see jiitu muy Touba te nag Touba moom nu mel rek murit ya ko war a ni mel kon sëñ Moustapha ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi nga daal di waxtaan ak mbokku taalibe yi ci loo xamante ne nii waaw dinañ ci gën a fonkaat liggéey bi te it mën cee bokk waaw jërëjëf jëwriñ bismillah ok sëñ Abdoul Aziz ñoo ngi ziar bu baax di ziar bu baax mbokk yi topp jataay bi yëpp na historique bi nga def noonu am na solo lool ci liggéey bi nga xamante ni wax dëgg yàlla am yéene ju sell la te mat lool te wax dëgg yàlla am rafet lool it ndax day dugg ci xidma rek xidma moom day yëfu sëñ bi dañuy wax ni
li nga xamante ni mënees naa wax ni mooy gis-gisunu sëñ bi moom xidma la sëñ bi waa moom am xidma da ko mooy yëfam te lii day dugaat ci loolu daal muy xidma mooy fexe ba am na hadis bu yonent bi alayhi salaam di wax sax ni ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi loolu day tekki xidma rek xidma moom mooy rendre service mooy fexe ba amal njariñ doomu aadama yi waaye jéggi na sax na xidma sëñ bi au delà même de ci doomu aadama yi moom weesu na doomu aadama yi sëñ bi moom maanaam li yàlla mindee fi muy lépp loo xamante ni ci suñu borom la jóge rek loolu sëñ bi day xidma ci loolu donc dañuy gis ni kon woote bi daa dugaat ci loolu nga xamante ni rek mooy gisinu sëñ bi mooy yëfu sëñ bi muy xidma tam na tamit lu mu dig ñi nga xam ne ñoo ngi koy xidmaal demee ci bayitam bu siiw boobu muy wax tuuba li abdil muridin saadihin ndoxumo bi xidmati aw bi xubbil aw hadiyat dañuy gis ni foofa dafay duggaat lii nga xamante ni moom la mbokk yi di waaj ak woote ndax day lu am solo mooy bàyyi xel sa moroomu doomu aadama waaye sax au delà même de moroomu doomu aadama bi bàyyi xel mindee fi suñu borom yëpp ndax fi mu ne problématique yi àdduna jànkonteel yëpp dañuy gis ni loolu moo ko waral mooy ñàkk a bàyyante xel waaye nit ñi buñ demee ba bàyyanteetuñ xel waaye bàyyanteetuñ xel sax ci aalam bi nga xam ne moo ñu wër boo gisee occidentaux yi wala fi mu ne au delà même occidentaux yi lii lëmbe àdduna bi fi mu ne li ci ëpp mooy jafe-jafe yi climat dañ lay wax ni la fi mu ne jaww ji am na jafe-jafe ba buñ am na waajtaay yoo xam ne suñ ko waajul génération yi ñëw duñ mën a dëkkati ci planète Terre bi fi mu ne bu géej gi yaa ngi débordé asamaan yaa ngi am ay jafe-jafe loolu lépp dañuy gis ni li ko waral mooy ñàkk xam responsabilité bi nga xamante ni doomu aadama suñu borom dénk na ko ci alam bi maanaam suñu borom dañoo wàcce dénk ñu alam bi nature bi ñu war koo protéger war koo taxaw loolu nag day duggaat ci xidma rek au delà même de concept nit ak nit waaye dañuy gis ni buñ ko gënee xóotal daal xidma bi nga xam ne sëñ bi moom la woote moom wax dëgg yàlla ay boroom xam-xam yu bare ciy gëstu waaye xëy na pour camper sujet bi wala ci introduction bi nii dama koy amener ci daal ni lu am solo la te ci lu ñu sëñ bi jàngal la tamit lu ñu sëñ bi woo la muy xidma mooy rendre service mbokki nit ñi du ma wax sa mbokki taalibe wala mbokki jullit waaye nit ñi ak fuñ mën a bawoo rek ndax Tuubaa moom màggal gi dañuy gis ni ñiy jullit ak ñi dul jullit ñëpp ñoo ciy teew dem na ba weesu ay confréries waaye dañuy gis ni ñiy jullit yeeg ñi dul jullit ñëpp dañuy màggal si kon bu ko defee antenne yi nga xamante ni moom la association bi wala daayira wala ñu ko mën a tuddee rek kuréelu Safinatul Aman di santé 18 safar di waaj dafa doon lu am solo ndax boo seetloo Touba ñi fay ñëw bari nañ lool population bu importante ñooy màggal si waaye bu ñëwee dañuy gis ni structure de santé yi nga xamante ni ñoo leen waroon a accueillir man leen a waajal dafa manqué maanaam Touba tey jii ni mu toll ñi xam Touba wala ñi ci def gëstu gis nañ ni dafa manqué bu baax a baax ay bërëb yu nit ñi fajo bu baax a baax donte ni association bi Touba ca kanam ñoo ngi ciy def ay liggéey yu am solo waaye gis nañ ni këru fajukaay yi dafa manqué bu baax a baax man yàlla def na fi ma dëkk ci Touba ci hôpitalu Ndamatou bi ñoo taqaloo waaye dañuy gis ni bu nawet jotee ba paludisme bi ñëw da ngay gis ni ñoom fu mu ne duñ am sax ay salle yuñ dalal nit ñi da ngay gis léeg-léeg koo xam ni dañ koy takkal moustiquaire ci suufu garab pour mën ko fa defal perfusion ak fi jamono toll kon dañuy gis ni loolu boo ci dollee màggal gi ñëwaat te màggal yi ñu dugg yëpp day fekk mu nekk ci hivernage lay tombeel day fekk nawet bi ñëw nga gis ni déjà bërëb yi fajukaay yëpp fees nañ buñ feesee yeneen mbooloo ñu ni 3 millions de personnes wala lu ko ëpp dañuy ñëwaat dolli ko ci kër docteur yooyu fees bu boobaa antenne yi dañuy gis ni loolu ñuy wax ni alternative lay doon ci secours lay doon xëy na ci wàllu dimbali nit ñi kon ñu gis ni lu am solo la daal ni ko mbokk yi waxee ak yéene yiñ ci am muy waajal ay bërëb ay antenne médicale yoo xamante ni nii liñ ciy jublu mooy képp ku ñëw rek bu sa yaram sutante nga mën fa dem boo fa demee ñu mën la jël en charge gratuitement loolu ñan ñoo koy def mooy ab daayira wala ay mbokk taalibe yoo xam ne ñoom dañoo am yéene fësal seen liggéey ci wàllu woowu maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa xidmaal ko ci wàllu woowu mooy wàllu dajale seen alal fexe ba képp ku màggal si te koy màggal si suñu boroom woote sëñ bi nga wuy si loolu murit yi dañuy wax ni niñ la ameelee lekk ak naan war la ameel nga tëdd fu baax war la ameel
toppatoo la ba nga dellu sa kër noonu lañ la war a amee léeg-léeg aussi faj la bu sa yaram sutante wala boo yëgee dara kon dañuy gis ni lu am solo la mbokk taalibe yi initié daan ci doxit su ma juumul sëñ Abdou mi ngi koy wax ni depuis 2014 ñoo ngi ciy liggéey at mu jot ñu bëgg nag mu gën a yaatu ren ci bërëb bu sell bi dem ba nga xamante ni quartier yëpp wala zone yëpp dañ fay teg ay antenne yoo xamante ni ñoom liñ ci seen jubluwaay mooy ni ma ko waxee rek bépp mbokku taalibe bu yëg dara sa yaram wala képp koo xamante ni da ngaa dëkk ca dëkk ba wala képp ku ñëw bëgg xool sa yaram nga mën a am foo ko xoolee loolu nag ñoom ñooy jël lépp en charge loolu day dugg ci li ma doon wax ci introduction bi rek xidma la mooy amal njariñ sa kii ndax mënoon nañoo dajale seen alal def ni ñëpp buñ màggalee voilà fexe dal bi neex boo paree nga ñibbi waaye bàyyi xel dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla am liggéey bu am solo la moo xam ni xëy na buñ comprendre concept bi mën naa dem ba yaatu lool ba mbokk yi ndax lu original la te am solo lool daal suñ borom moom daan nattoo murit yi di bàyyante xel waaye au delà même dem na ba sax ba gën na yaatu murit yi ndax ñi jaxasoo murit yi xam nañ ni murit yi ñoom duñ def différence u kii murit ak ki dul murit donte ne am na nu leen yàlla bindee nag moom seen mbokk taalibe lañ ko fonk lool moom waaye dem nañ moom ba xam ni ba ci ñi nga xam ni sax duñuy ay jullit dañuy mën a am ak ñoom jàmm amal leen njariñ loolu moom ci li sëñ bi doon woote la loolu nag day duggaat ci li ma wax rek ni xidma moom ku ci ne da ngaa war di xidma ci dara xidma nag wax dëgg yàlla mooy li ma wax rek ci tàmbali gi mooy fexe ba amal njariñ mindee fi suñ borom yi au delà sax de nit ñi waaye aalam bi ndax waa tasawuf moom ñoom niñ déggee xidma wala niñ déggee responsabilité bi leen yàlla dénk ci àdduna ñoom moo tax ñu permettre leen ñoom fi mu ne yàq duñ ci def dara dañ may nettali ni am na ci kilifa yu mag yi kilifa goo xam ne dafa demoon ci géej gi bi mu bëggee jàpp wax taalibe bi mu liiwal ko wutal ko ndox ci géej gi bi mu jàppee ba noppi mu ni ko delloo li desoon maanaam na ko delloo sotti ko ci biir géej nga xam ni voilà loolu lu jàngat yu xóot la yoo xam ni ñoom foofu lañ nekk mooy duñu yàq dara ci li ndax xam nañ alam bi li fi nekk yëpp nature bi moom suñu borom moo ko moom daal donc foofu nag lañ war a woo nit ñi loolu nag mooy jàngale dëgg-dëgg li nga xam ne moo mën a defar àdduna bi ndax loolu moom ku ko comprendre doo yàq daal doo yàq dara ci alam bi bu boobaa yi ñuy wax yëpp du am daal du am waaye loolu nag mooy dëggi l'islam de manière authentique sëñ bi tamit foofu la woo taalibe yi waaye daal xidma daal xam naa man su ma ko déggee xëy na pour ma bañ a guddal ma daanee la gun kaddu gi foofu li ma gis daal mooy liggéey bi moom ci xidma laa koy dugal suñu ma ko doon dugaloo ci benn paradigme ci benn kii damay wax ne mi ngi dugg ci xidma maanaam xidma nag moom ñëpp xam nañ li sëñ Tuubaa dig ñi nga xamante ni dañ koy xidmaal ba ci même sax ci boo demee ci Matlabul Fawzayni dañuy gis ni wàllu wér-gi-yaram dafa ñor sëñ bi maanaam nit ñi am koom wala wér-gi-yaram xam nga kuy projet de société boobu ñuy wax ni mooy Matlabul Fawzayni donte ni au delà sax ci yeneen mbindam da nga fay gis moom projet de société moom sëñ bi ci yeneen i mbind man ko fay gis ni mu gisee ni noonu lañ war a dundin waaye dañuy gis ni ci Matlabul Fawzayni la gën a insister ci yu baree bari nga xam ne yi ko ci ñor moom nit ñi am wér-gi-yaram waaye nit ñi am quiétude mooy ak dal mooy ba ci pauvreté fi mu ne sëñ bi da koy xeex ci Matlabul Fawzayni te day ñaan suñu borom mu tàggale ko yooyu ba ci voilà ndox mu neex yu baree bari ñu gis ni da ci insister bu baax a baax ci téere boobu di Matlabul Fawzayni te yooyu yëpp soo ko compiler da ngay gis ni day delluwaat ci wér-gi-yaram kon daal xam naa pour bañ a monopoliser parole bi bañ a guddal ñu wax daal ni ñun niñ ko comprendre concept bi nga xamante ni moom la mbokk yi waa Safinatul Aman santé yi di woote di ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp ñu xam ni dafa duggaat ci xidma rek xidma li wàccillaay te Sëñ Tuubaa moom nee na yëfam moom mooy xidma yëfam moom mooy amal nit ñi maam da leen di xidmaal ba ala kulli haal ba voilà kon daal xam naa pour xawma li may wax jub na am déet wala leer na comme dama waajalul dara moom damay wax nii rek di dem ok xam naa ñu daaneel kon kàddu gi foofu rek ok balaa nga daanele dama laa bëggoon defaat benn relance rek ci li nga xamante ne nii daanaka liggéey bu am solo bi ngeen di def ci diaspora bi bu xool tey Paris rek fédération yi fa am xool France nga xool Angleterre tey daanaka dañoo def fédération bu mag yeneen dëkk yi waaye dama jël concept bi Touba Sweden amal ren ci màggal gi mooy dañoo jël seen benn mbokk taalibe muy man
nga xam ne daa comme Touba la am sama daara sama ñu daal di yëkkati lu tolloog ci mën naa ne koppar gi sax mën nañ ko bañ a tudd waaye jënd bâche ci dëkk bi bâche boo xam ne 8 mètres sur 4 boole kook ay table banc ak ay chaise yoo xamante ne ni daanaka Europe bi loolu jafewu fi mooy yooyu daal di koy fexe mu dem ci conteneur dem Sénégal xam nga loolu rek mën naa ne bu fekkente ne ni antenne médicale logistique bi mooy première loo xam ne boo ko gérer rek daanaka li ci des personnel la ak ay garab mën nañ ne 50% bi loolu waa Touba Sweden ñoom assuré nañ màggal gi di ñëw dal bi war a am sama kër wala boog beneen dal bu bees sanc nañ beneen dal bu bees léegi te du ñàkk ne ñi ngi ci ay xalaat yoo xamante ni danañ ci tàbbalaat seen addiya ci numéro yooyu bëgg Bamba di dawal ci suuf yoo xamante ni ak collecte boobu ñu ubbi muy koppar loolu laa bëggoon nga def ci ab soññe ci képp daayira boo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi moo xam États-Unis Chine ak fu waay mën a nekk rek ñu fexe adhéré ci concept boobu donte dëkk bu nekk da ngay fexe am benn antenne médicale ñu jéem a jokkoo mu xool na ñuy waxtaanee loolu tey bu fekkoonte ne concept boobu rek taxaw na dinañ mën a wax ne xëy na màggal gi mën naa jàmm waaye màggal déwén dinañ war a mën a am benn loo boo xamante ni dinañ ne kat bu néew ba néew danañ am 2 fukki antenne médicale yu bees ndax bu dee Italie def na noonu ak Italie na mu toll daanaka 3 antenne génn fa France 4 antenne génn fa Espagne Belgique États-Unis Angleterre loolu danañ dem ba liggéey bi duñ ko yëg te Touba Sweden wane na yoon bi ba taxoon daal ñu bëgg yow ci loo ñu mën a soññ ci loolu gën yaatal xalaat li ci mbokk taalibe yi gën cee tàbbi. waaw sëñ Abdou yow da ngaa baax moom xanaa man kay damay soññ sama bopp waaye soññ moom man ñëwee ma soññ kenn moom li man moom mooy soññ gi ma tàmbalee ko ci sama bopp rek xam ni li ma ko waxee la rek liggéey la boo xamante ni lu ci waaye def sa bopp nga ko defal d'abord mooy comme li ma wax rek xidma la ndax def loo xamante ni wax dëgg yàlla yow ka nga koy defal mën nga ko sax bañ a xam maanaam mën ngaa bañ a xam sax ngay ka fay fajoo wala dara def ba wax dëgg yàlla ndax nit moom wér-gi-yaram moo jiitu ci lépp nit fi mu ne julli li muy capital ci nit ki bu sa dara di metti moom daanaka julli ga ngay julli dana doon julli njaayeen dëgg moom waaw ak lu mën a xew moo tax jaamu yàlla lépp lu mën a doon day fekk nit ki tal ko d'abord day fekk nit ki tal ko moo tax boo fexee nag yow ba jàppandil condition yi nga xamante ni mooy waral nit ki moom mën a am liberté wu mën a jaamu yàlla mën a am liberté wu mën a màggal ndax màggal li muy rëy ak li ko nit ñi li ko murit yi fonk bu la daray metti moom yow màggal gi dañ la koy nettali moo tax ki fexe nag ba yow léegi sa condition yi réunir ba ak lu la mën a dalit moom danañ fexe ba man la ko soulager loolu liggéey bu rëy la boo xam ni kuñ ci woo rek boo ko comprendre wax dëgg yàlla du jar sax insister di ci mën a jàpp daal xëy na nag organisation bi moom membre yi nga xamante ni ñoo taxawal liggéey bi ñoom ñooy xam ni ñuy structurer liggéey bi ak ni ñuy coordonner ba nga xamante ni dana mën a yaatu ci mbokk taalibe yi loolu nag day mel ni lu mel ni ñuy def muy lancement journée semaine lancement bi ak xëy na utiliser yenn support médiatique yi ba mbokk yi mën a comprendre mbir yi ndax murit yi moom wax dëgg yàlla loo leen woo tamit sëñ Tuubaa rek moom sawar nañ ci ñëw ci donc li nga xam ne moo ci am rek mooy fexe ba message bi egg ci ñoom ak ñu comprendre buñ ko comprendre moom man ni ma ko comprendre jàpp naa ni mën naa bañ a jafe ci insister ci yenn liggéey donte ni liggéey au niveau diaspora bi bari na yu bari fi mu ne lu mel ni France ñoom ñoo ngi dajale seen 3e collecte université bi buñ ci jógee ñoo ngi waajalaat màggal gi sasu màggal yi gàmmu gi ak noonu lay daanaka diaspora bi ñi fi nekk ñëpp xam nañ ni muy fonctionner chaque année ak mbokk taalibe yi liggéey yi ñi nekk waaye concept yu mel ni moom dafa originaux ba kuñ ci woo rek su message bi leeree ci yow man jàpp naa ni daanaka du jar sax yenn kii léegi nag organisation bi en tant que tel liñ mën a def moom mooy xool ñoom ci seen ñi nga xamante ni ñoo yor seen support ñoo yor seen communication nan la ñuy véhiculer message bi ba mu egg ci au niveau diaspora bi yëpp yàlla bu defee ren comme jàmp na aussi lu mel ni màggalu déwén mën a dem ba fédération yëpp def ko seen yëfu bopp nga xam ne xëy na fédération bu ne mën na waaj benn antenne de santé boo xam ni da koy jàppale sëñ bi ci liggéey bi ndax damay faral di wax ni ñi màggal si moom sëñ Tuubaa la wuy si donc moo tax seen confort moom li tubaab bi wax confort seen confort moom
loolu murit ci Sëñ Tuubaa yi la war maanaam nim ñu waree ñun ñu leen di jox ñu lekk xewlu ba suur naan ba màndi tëdd fu baax bu ñu bañ a delluwaat ci seen kër ci benn jafe-jafe du am noonu la ñu waree aussi ñu bu ñëwee dara di leen metti wala ña fa dëkk loolu aussi noonu la waree taalibi sëñ bi ñu yoral leen loolu daal donc moo tax lu wax dëgg yàlla am liggéey bu am solo la boo xam ne kuñ ci woo boo ko comprendre di nga ko def sa yëfu bopp donte ni li ma wax aussi voilà ci liggéey yi moom au niveau diaspora bi moom ñi fi ne xam nañ ni liggéey yi bari na waaye liggéey bu ci nekk comme liggéey bi du liggéey bu ñuy def bis bu set wala du liggéey booy def weer bu jot at lu ci ne benn yoon lay doon ci at mi muy màggal gi ba màggal gi donc loolu xëy na ak benn organisation rek mën na jàppandil la incha allah yéene yi ñu ci am yëpp ak attente yi ñu ci am waaye encore une fois daal ñi xam Touba wala ñi fa def ay gëstu moom xam nañ bu wér a wér ni déficit bu baax daf fa am ci wàllu poste de santé kër docteur yi daf fa am déficit ba ci santé fi mu ne da ngay gis man xëy na comme am nañ ci corps médical bi ku fi nekk moom mooy gën a mën a wax ci maladie yi fa am yooyu yu bare bari waaye dañuy gis ni ba ci fi mu ne nit ñuy dunde lu mel ni ñi nga xam ne personnes âgées yi duñ sax ay personnes âgées des fois da ngay gis ñi nga xam ne 50 ans lañu am au niveau de Touba te yaatu na Sénégal léegi fan yee ci ginnaaw maa ngi koy wax benn médecin ma ne ko yéen damaa yaakaar ni da ngeen a bëgg a faat nit ñi mu ne ma lu tax ma ne ko man constaté naa ni fi mu ne ñu ci baree bari dañuy jël ay garabu tension maanaam dañuy jël ay garab yoo xam ne dañ ko tuddee garabu tension di ko naan bis bu set nga xam ne daanaka li des sa dund yëpp da nga koy naan nga xam ne loolu ñun suñ dundin dañoo dem ba suñ dundin ni ñu war a dundee pour mën a am wér-gi-yaram parce que nit ki wér-gi-yaram lu nit di sàkku la maanaam lu nit di sàkku la nit bu xamee ni muy dundee rek ni ko yàlla bindul nit ci pour muy wéradi maanaam nit bu xamee ni muy dundee rek mën naa dund ba faatu bu wéradi ndax suñ kilifa yi boo seetloo ni ñuy dundee nga xam ne lu ci ne dañoo xam nañ koy defee daanaka dañuy dund ba màgget dara du leen dal waaye biñ demee ba ñun liñ xamul dafa bari suñ dëkk yee ni ñuy dunde da ngay gis ni moo ñuy feebarloo da ngay gis mag moo xam ne daanaka activité mag ñi biñ daan dëbbu di dox di dem marché nangam daan def ay activité physique mais daaw ñu feebar ay tension yi ñuy wax yëpp yu ci bare bari récemment lañ ko tàmbali donte ni daan na am mais lu récent la ci ni baree ni léegi ba doon fléau au niveau ci Sénégal kon ñu gis ni buñ leen li njëkk d'abord ci médecine doonul nit ki feebar rek nga faj ko waaye sensibiliser ko orienter ko ba mu bañ a feebar waaye boo gisee lu mel ni domaine médical yi lu mel ni dafa bari ay lobby yoo xamante ni dañuy bëgg sax nit ki feebar loolu moom ñiy gëstu ci wàll woowu xam nañ maanaam dañuy bëgg sax ñoom nit ki feebar ndax ñu mën a jaay pharmacie bi mën a jaay ay garab yi nangam yu baree bari xam nañ ni lobby pharmaceutique bi li ñuy am ci alal loolu c'est énorme maanaam c'est énorme lobby pharmaceutique bi li ñuy am ci xaalis nga xam ne at yu ci nekk ñoo ngi génn ay feebar yu bees di ko teg ci nit ñi pour nit ñi mën di jënd garab yi nangam kon moo tax tamit antenne yi li ñuy baax man dama gis ni il faut benn volet aussi antenne bi bàyyi waale ko xel mooy sensibiliser nit ki man dañoo fexe ba bu nit ki ñëwee faju wala ñu faj ko jox koy garab waaye aussi ñu xamal ko nan lay dundee man dama gis ni loolu war na bokk ci li nga xamante ni ku mel ni comme sëñ Abdou mi ngi fi doon infirmier loolu war na bokk ci li nga xam ne ci sama xalaat bu gàtt moom ñoom war nañ ci bàyyi loo xel ñi ñëw ci foofu ñu leen di jox ay garab di leen faj ndax nit ki ni ma ko waxee naturellement yàlla bindul nit ki pour mu doon koo xam ne day tëdd ko jug di feebar donc bu xamee ni muy dundee di lekk li mu war a lekk di naan li mu war a naan di def activité physique kooku wërta feebar maanaam li normal mooy wërta feebar daal waaye da nga gis suñu mag ñi bu dee Sénégal boo xasee ba am 50 ans ci jigéen ñi daanaka ñu bëgg la éliminer nga doon mère doo defati activité physique bu dee suñ côté Bawal yee fooy dem yéeg charrette bu dee amoo charrette doo defati benn activité physique quasiment te nit bu dul def activité physique day feebar daal day feebar yooyu xëy na volet la yoo xam ni xëy na maa ngi def hors sujet sax ci fi ma waroon a jaar waaye gis naa ni luñ mënoon a brosser la waxaale ci tuuti ci côté boobu waaye daal lu am solo la moom woote bi ak liggéey bi gars yi mbokk taalibe yi di waaj ak dox bu yàgg ba léegi bañ dem ba ci seen xër ak seen bëgg lu baax tax ñu bëgg ko yaatal ci au niveau mu gën a yaatu ci Touba loolu dañuy gis ni wax dëgg yàlla lu ñuy rafetlu la di ci woo suñ bopp di ci soññ suñ bopp bu baax di wax ni daal en tout cas lu Touba soxla la moom Touba moom ñi ko xam nañ ni santé moom loo fa def doyul te lii nag day bokk ci xidmaal sëñ bi day bokk ci liy dimbali alxalif ndax moom ay ganam lañ ñi màggal si ñëpp ay ganam lañ ndax moo leen woo
donc bu ñu ñëwee nag confort boobu ku ko ci jàppale rek ba kenn du feebar wala ku feebar it am foo mën a daw dem fa parce que bu dee hôpitaux yi kese moom mënuñoo satisfaire demande bi Fawzey yi ne fa nekk ndaamaatu ci hôpital yi mag yi ci des c'est des postes de santé yooyu mënuñoo assurer le voilà donc il faut des alternatives yu mel ni yi gars yi mbokk taalibe yi taxawal daal xam naa maa ngi guddal daa mel ni sëñ Abdou bu dee maa ngi guddal bu baax di jaxase waaw waaye daal macha allah sant rek waaw di la wax ne la moom liggéey bi moom ku ne gis na ci sa taxawaay xanaa di profité di dalal sëñ Abdou su ko defee moom nag moom moo ñuy wax jëmmi liggéey bi moom ni nga xamante ne ni noonu lañ ko ñoom daan baaxoo defee ak attente liñ ci daan am daal buñ ñëwee ak li nga xam ne moom lañ ciy xaar ci murid yi ak tamit mbokkam yi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi te ñuy liggéey ci wàllum santé di leen ci woo bu baax a baax ndax liggéey moom mën nañoo am bâche am ay chaise am lépp waaye mënuñoo ñàkk ay médecin ki infirmier kon sëñ Abdou bismillah non waaw asalaamaaleykum di leen nuyu waat rek di leen jaajëfal bu baax di nuyu ma tooñ ko tuuti docteur Bassirou Moustapha kon ni ko waxee xaw nañoo laalaale ñun nga xam ne ñu corps médical bi tout à fait macha allah franchement kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax a baax alhamdulilah waaw di ñëw ci màggal gi rek waaw comme niñ ko baaxoo di def chaque année incha allah yàlla di ñu may tamit wër ak talak fekke ñuy sant yàlla bu baax a baax donc comme niñ leen ko waxee sànq màggal couverture médicale biñ ko commencé di def 2014 la donc 2014 lañ ko def ak temps yooyu comme ni mu demee woon que dañ doon soogu judd ñetti agent de santé sax ñoom ñoo fa nekkoon di ko def ñu wax la ñetti agent de santé 2014 donc te ci ñetti agent yooyu noonu dañoo jàpp comme yoonu murit 17 ak 18 safar dafa am maanaam buñ ne suba la màggal ak tey la màggal ñuy def consultation bi donc boobu lañ ko commencé après ñu def ko 2015 tamit ñu defaat ko yokk ci benn agent de santé muy 4 waaw après bi nga xamante ni màggal gi jeex na ci la daayira Safinatul Aman comme ko noonu la tuddoon wala boog amagul woon tur sax ci lañ dem ci nga xam te moom moo fi nekkoon xalifa général des mourides muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu si barkeem joxoon leen turu Safinatul Aman le 26 décembre waaw boobu la ñu ko joxoon comme niñ ko waxee Safinatul Aman rek la tuddoon donc comme que ñi ko joxoon bari na tur bi ñi ko yoroon bari na Safinatul Aman comme ni ko Abdou Aziz waxee léegi da ngay dugg Google wala nga dugg leneen YouTube wala Facebook tapé Safinatul Aman yu bari génn ci la ñëwee ne Safinatul Aman 18 safar wala Safinatul Aman santé donc Safinatul Aman santé ñi nga xamante ni ñoo ngi Safinatul Aman santé bari nañ maanaam Touba tey ji boo fa demee comme ni ko Cheikh Bachir wax léegi rek bari na ñi nga xamante ni ñoom ñooy def couverture médicale parce que tey ji bu fekkoon tamit dañoo am ay hôpitaux yoo xamante ne yu day de Touba nga xamante ni dina mën a couvrir màggal ñu ne alhamdulilah mais tel n'est pas le cas moo tax nit ñi di def ay couverture médicale parce que Daaru Xudoos ñi nga xamante ni ñu moom la ñuy defee chaque année rek boo fa demee am na yeneen couverture yi fa am yeneen ak yeneen waaw donc moo tax tamit tur boobu tamit ñëwaat Safinatul Aman 18 safar santé yaakaar naa boobu moom buñ ko jëlee amuñu kenn koo xamante ni fekki nañu si tur bi parce que dem nañ ba tey jii am nañu récépissé bi nga xamante ni moom mooy sunu carte d'identité laa ko mën a wax pour nit ñi mën koo comprendre récépissé boobu noonu nga xam ne fépp ñu taxaw du Masamba moom Safinatul Aman 18 safar santé du ma Demba du keneen ak keneen donc mbooloo la ñun ñëpp lépp jullit boo xamante ni lépp murit boo xamante ni yaa ngi Touba yaa ngi Sénégal yaa ngi ci àddina bokk nga ci biir ci walay neex waaw donc ñu commencé koo def boobu 2014 2015 macha allah tamit nit ñi di yokk comme ni ko Basir waxee léegi dafa mel ni ñun ñooy woo malaati wala ñun ñooy bëgg malaati bi ñëw pour affaire yi gën a lool waaw donc 2016 ñu yokk tamit personnel bi defaat 6 encore 2017 ñu yokkaat def 9 ba 2018 ñu yokk ko bu baax doublé ko sax 18 agents ñëw Touba mais ci benn lieu tamit ba léegi Daaru Xudoos ñu fay def suñu consultation 2019 ñu yokk doon 22
22 fi ñu koy defee tamit mooy toujours Daaru Xudus route bi nga xam te ne moom moo jëm kër wele ñu kër sëñ bi Serigne Assane Cissé ñu koy nuyuwaale bu baax a baax di ko saluer au passage waaw daaw comme niñ ko gisee ak pandémie bi bu duggsee bëggoon nañ sax di yokk nit ñi parce que affaire chaque année ngay dem parce que lii nit ñëpp xam nañ ne fii kii dafi am couverture médicale dafi am dañuy ñëw faju si am nañ ñoo xamante ne wax la xëy na amuñu moyen yi ñu ngi dëkk bërëb sàngam mais amuñu moyen pour faju foofu noonu dañuy mujj bàyyi obligé ba ñëw Touba profito fajuwaale parce que da ngay sax da ngay nekk ci consultation bi laaj ko yow lii kañ la la metti wala yow lii kañ la la dal mu ne la yaa de cela 2 semaines waaye yàlla nangam ak nangam donc boo ko laajee ndax amoo leen xanaa foo fajoo foofu noonu danaa la ñun loolu daf ñoo sori pour nga am ko foofu nga jël saret dawa nii wala ñooñu bërëb fi mu nekk yu def da ci magal ci couverture médicale daaw nag wàññi woon effectif après pandémie bu ñëwee nee na wàññi pour éviter xat loobe ak yooyu moo tax ñu wàññi ko daaw voilà donc mu ngi franchement ñu ngi ciy tey jii tamit bëgg nañ ko te amuñu possibilité pour ñëw suñuy buntu tey jëluñ ko kenn képp koo xamante ni bëgg nga ñëw jàpp ci liggéey bi te jël luñu suñuy buntu kenn ñu ngeen ñëw bokk ci daayira bi bokk ci lépp loo xamante ni moo wàllum corps sanitaire bi amuñu problème boobu te di nuyu nga xamante ni moom suñu kilifa docteur Seydou Sow moom mi nga xamante ni 2016 2017 lañu commencé yabal Touba léegi am nañ ay antenne Touba mais yàlla dafa def nag ñun suñu groupe bi nga xamante ni presque naa ne 5 personnes lañu woon chaque année ñu jël suñuy quelques éléments yokk ko ci ñun 5 personnes yooyu biñ dalee ñëw Daaru Xudus bokk ci Safinatul Aman 18 Safar santé yaakaar naa 2017 la boobaak léegi ñuy ànd ñun ci liggéey bi waaw comme ni ko Cheikh Bassi waxee am na ay julit am na ay chrétien mais qu'importe ñoom ñëpp ku ci nekk tey jii bu jàppee liggéey bi da nga naan ci taalibi Sëñ Tuubaa pur la tey jii kii buñ la laaj ni nu mu tudd da nga naan Jean Paul tudd wala neneen ak neneen donc lépp rek ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal tamit sa bopp parce que lépp jaamu yàlla rek mu ngi noonu xëy na am na yeneen yu baree bari yoo xam te ni mën nañ koo énumérer mais ñuy yamale kàddu gi foofu xaar ñu laajaat ni incha allah yeneen question wala yeneen yi nga xamante ni téléspectateurs yi soxla nañ ko incha allah ñu mën koo leeral te kàttanu yàlla. lii de moom tubaarkalla ndax lii daf ci am solo lool sëñ Abdou waaw liggéey bi moom comme ni nga ko waxee rek daf ci am ñoo xamante ne ni ci gox yu sore la ñuy dégg waaye bu ñu yëgee ne fii amoon na antenne médicale daaw ñoom bu ñu màggal see dañ koy programmer indaale sax seeni analyse yoo xam ne wala seeni ordonnance yu yàgg indaale ko ñëw pour ñàkk moyen moo taxoon faju wuñu wala dara indaale ko pour mën a am jàppale bu ñu leen ciy jàppale waaw loolu xam naa damay dugal jëwriñ bëgg Bàmba rek mi nga xamante ni moom lu mel noonu daanaka bëri na daayira yoo xamante ne ni ñu ngi ciy liggéey waaye rawatina daara Hizbut Tarqiyyah nga xamante ne ni ñoom dañoo spécialisé wu ci domaine yu bari di ci am taxawaay bu am solo ci màggal bi seen organisation ak seen passif ci liggéey bi wane na ko moom tamit bokk ci daara jooju amoon ci ab taxawaay bu jox ko kàddu gi rek mu am ci laay biir waaw jërëjëf Serigne Aziz noo ngi santaat bu baax a baax nag di santaat sama ñaari jëwriñ yi rek mu mel ni moom daanaka kàddu yi leer na Serigne Bassirou moom indi na tamit lu am solo di jaajëfalaat itam nag Serigne Abdou ci leeral yi waaw ni nga ko waxee rek ndax xam nga mbir yi moom li ci neex mooy nun ñëpp li ñuy def wala li nga xamante ni moom la ñu aamu di ci liggéey di ci góorgóorlu lépp dafa jëm ci liggéeyal sëriñ bi te it nag loolu mooy la ñu war ndax ku xam la sëriñ bi defal lekk moom ñaare doo mën a sonn ci yenn yi maanaam doo am ak jafe-jafe ci nekkaat ci ay détails maanaam ay détails dootu la sonal ndax ku sëñ bi dimbali rek ba teg la fa nga la war a teg
maanaam da ngay xam ni kat saa su nekk yow ci sëñ bi nga war a nekk waroo nekk ci leneen waroo nekk ci keneen itam waaw te it kon loolu moom cant giñ ci am nag moom mooy ba ñu xamee ni nun lépp lu nu am màggal gee ñu ko may waaw màggal gi wax fa dëgg yàlla lu nu am ab murit bu gore bu ne moom day xam ni lu mu am rek màggal gi ko ndax bisu tukki bi la te it tukki bi moom daanaka sëñ bi moom lim ñu dimbalee lépp dan naan ci la ko amee waaw kon comme na ko mag ma doon waxee rek nag xam nga fii moom sëñ bi rek moom mooy koo xamante nii moom bis bi nga xamante ni moom lañ ko jàpp bis booba lay dem di ko màggal waaw moom rek ko def waaw te loolu nag am na ci lay ndax koo xamante ni bis bañ la jàppee bis booba ca nga tàmbalee am taw féexu mën a am garaatu xaadim rasul kon loolu moom su ko màggalee moom it war na koo màggal waaw ndax kon delloo na suñu borom la nga xamante ni moom la ko jox waaw donte ni nag suñu borom moom kenn mënu koo jot ci li mu defal waaye def na kéem kàttanam ba xool ba gis ni lii kat moom doo nga mënu ko cant gi mu yéene suñu borom mënut ko kon nag mu woo ci ñëpp sëñ Tuubaa ci màggal gi rek la woote waaw kon ñun suñ dee murit nag ba ni ñun moom sëñ bi rek lañ gëm lépp lu ñu am sëñ bee ñu ko defal lépp loo xamante ni kat tey jii ñu ngi xëy di ko bàkkoo di ko jëwriñ sëñ Balla di waxee nga xamante ni sëñ Tuubaa li ñu njëkk a dimbalee mooy ñun amuñu ay jàpp-jàpp yu bari naan imaam diw jàpp fii diw jàpp fii déedéet loolu sonaluñu waaw dañ naan sëñ Tuubaa ni yeneen bi ni suñu borom rek jeex na waaw nga xamante ni dañoo daggal lien yëpp kon ki ñu defal loolu ba nga xamante ni tey jii fu ñu toog mën nañ koo ndamoo mën a toog di ko waxtaane muy neex kooku su teyee su xëyee wooñu ci dara ñun cawarte googu dafa waroon a fekk lépp lu nu mën lépp loo xamante ni mën nañ ko muy loo xamante ni du lu suñu borom tere dañ ko war a def waaw kon nag loolu ci la lii di dugg waaw muy maanaam ñu dem ba nga xamante ni toog nañ xalaat ni bis yi ni kat màggal gi kat ñi fiy ñëw amaana ni ko jëwriñ sëñ Basiru doon waxe sànq nga xamante ni seen lépp dañoo war maanaam képp kuy murit ku ne képp ku màggal si yow dalaa war nga war koo xool liñ naan reetaan sax xam nga li wolof naan dompat sax ci sot la bokk da cee nekk nga xamante ni xool nit mu reetaan sax sa xol dafa war a sedd ci loolu waaw kon nag nga dem xool ba te ku yaramam diis moom wax fa dëgg yàlla dina tal leneen lu dul xéewlu wala leneen waaw kon nag nga ñëw war koo mën a seetal ko yaramam seetal ko lépp loo xamante ni kat mooy lu ko waroon a gàllankoor jéem ko caa dimbali loolu moom tawfeex la joo xamante ni kenn mënu ko kenn fu ko waaye takk weesu na ko waaw kon nag suñ demee ba taxaw tey jii kat di ci woote di woo ñëpp ci liggéey bu demee noonu képp kuy murit rek war na cee mën a jàpp te war na cee sawar ci jàpp ci waaw nun nag moom ni ma koy waxee rek fii ñu féete ci Touba Sweden donte ni loolu suñu Aziz wax sax loolu xëy na loolu lu ndaw la ci li nga xamante ni lu ñu war a def la ndax noonu la ko mañ xaaju suluk noonu la koy defee ndax am na beneen association boo xamante ni sax mu ngi fii ñu ngi koy wax Be Near the Homeless nga xamante ni dañ day jàppale waale ci màggal gi dañ leen di jox dara ngir ñoom ñu jàppale ci ñi nga xamante ni amuñu ay dëkkuwaay ñi nga xamante ni amuñu fu ñu nekk di leen jox ay xéewal di leen jox ay di leen maanaam daal di leen tatagal waaw kon nag loolu moom ci fépp la war waaw kon ab murit moom saa su nekk fu mu nekk dafaa war a nekk modèle waaw léegi nag nekk modèle googu nag tey jii moom la ñuy wanewaat ci lii waaw fexe ba fépp foo xamante ni kat dañ fay jàppalee loo xamante ni dafa jëm ci liggéeyal nit maanaam dimbali nit waaw te lii ñuy def yëpp dimbali nit la te ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk kon dañ cee war a sawar war cee mën a gën a dolli taw féexu di yëkkati suñu alal di ci def waaw kenn ku ci nekk lu mu am moo xam noonu ñu koy joxee ci sujet gi yëpp lu waay am bañ koo xeeb génne ko joxe ko tey jii ñu mën a taxaw defal ay panel yu bari Touba ni ñu ko waxee foofu nga xam te ni xëy na wàllu paj ca Touba des na ndax donte ne am na ay hôpital yu mag yoo xam te ni ñu nga fa waaye xëy na la fay ñëw ca nit lépp dañ leen dul àttan kon suñ demee bay defar ay panel yu ndawaan yoo xam te ni dina mën a dimbaliwaale jàppale leen ca loola loolu moom wax fa dëgg yàlla tawféex la waaw te it day ak dolli ko goo xamante ni moom saa su nekk rek dafa war a gën a wëy waaw muy loo xamante ni dañ ko war a gën a yaatal ni ko sëñ Aziz waxee Hizbut Tarqiyyah wane na yoon ndax ñoom daanaka ñoom lépp loo xamante ni xalaat na te it màggal gi suñu waxee rek maanaam li leen gën a yëkkati ci la waaw li tax tey ñu dégg leen
ba di leen mën a ndamoo wala dara ci màggal gi lan ko amee waaw màggal gi nu fonke woon màggal gi ci loolu lan ko amee moo xam képp koo dégg tey ci yoonu murit nga koy dégg tey jii mu nekk fi ba nii soo ko déggee danaan la mu def ca màggal ga waaw kon nag loolu moom ndam la ci ñun di ndam ci képp koo xamante ni tamit ab julit la ngir nga war a taxaw ci liggéey lu demee noonu liggéey ci loo xamante ni moom saa su nekk moom moo ñuy gën a wanele gën ñoo yokk ndam ci liggéeyal Serigne Touba bi waaw kon nag moom daal saa su nekk rek moom noo ngi tubb bu baax ndax xam nga dandi ay murid yoo xam dañuy daanu te màggal gi moom ni ko sëñ Aziz di waxee rek sëñ Aziz màggal moom ñun dana amul lu dul moom waaw ndax ni ma koy faral di waxee xam nga sëñ Touba moom maanaam li kii ceddo doon wax naan mbëggeel dëgg soo koy xool sëñ Touba moo ko def waaw maanaam mbëggeel lii wax mbëggeel nga xam te ni Xaadim Mbay su ko Kamila xawee mere mu daal di xaw a feebar sëñ Touba moom yeneen bi la ko def dëgg-dëgg waaw li ñu naan dëgg-dëgg bëggeel ndax ku dem ba naan sama faatu sama dund sama yëngu sama dal lépp jox naa ko Seydina Mohamed maa ngi ko ànd ak Seydina Mohamed ko xam nga ni bàyyiwul dara waay waaw te dunduk sëñ Touba bokkut ak suñuy dund waaw xaayaatam ak mamaatam ñaar yooyu bokkut ak suñuy xaayaat ak suñuy mamaat waaw xarakaatam ak sakkanaat bokkut ak suñu yos waaw waaye kon nag yamuy wax ba jël ko jël yëpp jébal ko Seydina Mohamed jaayanteeg moomu ba di ko liggéeyal ba tey jii xëy na mu amoon ca bis boo xam te ni ñaan na ko suñu borom bañ ñu ko faaw nga jaar ci jaaruwaay yii ngir mën a am lii jaaruwaay yooyu ba ko suñu borom tegee mu dem ba ba di delsi ci rak rikkuwaay war na cee mën a màggal suñu borom kon nag waaw war na cee mën a sant suñu borom waaw sant googu nag ñun nag suñu woowee nag moom maa bërigo ci mbartal la kon ñun nañ fexe ba teg ci suñu loxo rek ba kenn ku nekk la nga ca mën lu mu tuuti nga bañ koo xeeb waaw lu mu tuuti nga bañ koo xeeb lii nag moom ab bunt la boo xamante ni wax fa dëgg yàlla moom foo ko takk weesu na ko waaw foo ko takk weesu na ko ndax da nga yëkkati sa ñaari téeméer dugal ko ci du dara ci yow waaye xamoo ñaata nga ci dimbali su lu woon dara rek su lu woon màggal du dara nga yëkkati ñaari téeméer rek jox ko nit ngir mu dimbali ko ci wàllu wér-gu-yaramam soo demee yoomal xiyaam di nga ni su ma sañoon mu doon nang ay milliards wala lépp lu mu am ma si muy jox ko waaw kon nag tey jii suñu amee nag tawféexu ñu ñëw di ñu ko nettali di ñu ko wax ñu mën koy dégg am tawféexu war a mën a làmb suñuy jiba fekk ko ci kon war nañ ko cee mën a def waaw kon nag daal noo ngi jéggaluwaat bu baax ñun moom ni ma koy waxee rek dañuy tuubaat bu baax a baax rek sëñ Aziz kon noo ngi jéggaluwaat am na solo lool xam naa ko mel na ne waxtu waa ngi bëgg a sori ndeysaan te moo bëggoon rek jëwriñ Moustapha ñëwaat ak ñun soññaat ñu ci li nga xamante ne ni dëgg la daara Safinatul Aman 18 Safar santé ànd ko Touba Sweden ak mbooleem kuréel yi nekk pare ci diaspora bi dafa am ay xalaat yoo xam ne foog ñu commencé di ci xalaat xëy na sax lu mel ne mbirum santé ci Touba tey jii nii war nañoo fexe ba bu màggal te wax dëgg yàlla daara Safinatul Aman mi ngi ci am liggéey bu rëy bu ci waajal boo xam ne bu màggal gi weesoo rek daañ commencé xool ay cellules yoo xam ne donte benn nit ñaari nit ñuy recensé di xool gox bu nekk yan feebar ñoom ñoo fay ëpp su ko defee ñu mën di ko waajal àndandoo ceeg groupe équipe yi nga xam ne ñoom la ñuy amal ci màggal wante suñu njaboot yi tamit murit yi ak ñi nga xam ne ay jullit lañ yoo xamante ne ni am nañ yéene yar seen njaboot toppal leen ay seen wàllum njàng ñu orienté wu ci wàllu médecine surtout côté bi nga xamante ne nii xaw na tumranke Touba lool ñu mën cee jël benn muy gynécologue nga xam ne tey jii fii ñuy wax ak yow nii Touba mën naa ne boo compté benn doo wax ñaar gynécologue yu jigéen yoo xam ne ci service public la nekk te it loolu dafa nekk lu jafe-jafe ci ñi nga xam ne dañoo néewi ay revenu mooy xaw a nekk ñu am ay jafe-jafe économie ñooñu pour ñu dem nekk jigéenu wéru mën a dem ba ñu leen di consulter am ay gynécologue yu jigéen ñu leen di xool day jafe rawatina nag
sang si nga xam ne ay kilifa lañu sell lool ñu dem ay góor di leen tiim te loolu liggéey la boo xam ne mën nañ ne liggéey bu war a jeex la fii ak mën naa ne fii ak fukki at war naa jeex tàkk Touba te loolu mooy ku ci mel ne sëñ Moustapha ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ kàddu ñu mën a xool nu ñuy waxtaanee ak sunu doom yi nekk ci daara yi biir Europe ak Sénégal fexe ba branche yi ñuy suivre ñu jéem leen a tànnal jéem leen a xelal wax leen projet yooyu ak yeneen yoo xamante ne ni avenir Touba ak population Touba fa lay jëmi ba tax na nag di ci woo ay boroomi xam-xam comme ni ko sëñ Moustapha waxee man dinañ jógee bu lii weesoo gën a xool nu ñuy organiser wu ba diaspora bi lu mel ne fédération yi ñu fexe gën leen a jege di waxtaanandoo ndax dëgg la lu toll ne Matlaboul Fawzeyni moom lu ko fa def mooy daayira bu nekk ci diaspora bi ñoom ñoo ko taxawal kon murid yi ñi ngi xalaat am na ay banque yoo xam ne taxawal nañ ko fi ñu toll ni lu mel ne yeneen i projet yu mag a mag ñi nga am Touba wante foog ñuy jéem di waxtaan di jéem di dajaloo surtout ci projet yoo xamante ni projet de société la kon xam naa bañ a guddal rek di joxaat jëwriñ Moustapha mu soññaan ñu ci loolu soññu waa diaspora bi surtout ak soññu tamit mbokku taalibe yi ñu mën a barkeelu ci numéro yooyu nekk ci écran bi lu ci waay mën rek moo xam compte Wave bi la MoneyGram ak Free ak tamit collecte bi nga xam ne lancé nañ ko mu nekk koppar lu ci waaye def rek bu soobee yàlla danañ la ko defal ci màggal gi ndax li ci ëpp solo mooy bu ñu demee ba consulter nit ba pare garab yooyu ñu koy may su fekkee amu fa tamit daañ ko jox ci projet yi nga xam ne bokk na ci màggal ren lu tolloog 1,000 mu mën a jënd garab bu fekkee am na mu mën ci motal kon jëwriñ Moustapha ñu jox la kàddu gi bismillah. yow de sëñ Abdou Aziz moom daa baax waaye ñun moom soññ moom dañuy suñ bopp lañ war a soññ ndax dañoo xam ne li ñu war a defal sëñ bi moom bu dee téeméer defaguñ benn loolu nag moom mooy kon dañuy soññ suñ bopp rek tàmbalee ko ci suñ bopp xam ni liñ ko yéene daal moom defaguñ ci dara di ñaan suñ borom mu dimbali murit yëpp rek ba ku ci ne sa yéene ndax murit moom seen yéene mooy liggéeyal sëñ loolu moom mënees na koo seede fu ne lu ci murit ndaw daal yéene moom mooy liggéeyal sëñ bi moom daa dem ba daa bokk sax ci seen ADN daa bokk ci seen maanaam ci seen tabian daa dem ba moom daal seen yitte mooy liggéeyal sëñ bi moo tax xëy na li nga wax dafa am solo mooy buñ xamee nag priorité yi ndax nit ki buy liggéey te xamul xëy na ni mu war a liggéeyee wala ak lañ soxla mën naa xoromu daal moo tax fan yi ci ginnaaw maa ngi topp benn tubaab boo xam ne moom yitteem mooy nu nit ñi amee tawfeex maanaam mooy xidma googu ngay wax xam ne tubaab bu jigéen la nga xam ne day faral di ñëw Sénégal ci di leen di ci def yu bare ci ay don yu mel noonu muy nettali lu xoromu ndax nee na dafa am benn fondation boo xam ne daf daan dajale ay don xaalis ba am ci lim bu am solo waaye moom bi mu ñëwee dafa ñàkk xam liñ naan priorité ci au Sénégal moom dafa dem ci benn village def fa ay cabine téléphonique ndax moom lam jàppoon moom mooy nit mënta dund te du jokkoo waaye mooy cabine yu yàgg yooyu nga xam ne danga foog nga dugal sa xaalis ci biir pour mën a woote loolu la fa def waaye tubaab bi li ma bëgg a leeral rek mooy moom daf ni waaye cabine yi biñ ci tegee ñetti weer cabine ya yëpp a taxaw waaw li tax mu taxaw mooy dafa doonul woon priorité ci zone yooyu ñoom loolu du seen priorité li ma bëgg a wax mooy ñooña luñ lekk ak luñ naan lañ gën a xintewoo ko di woote téléphone li ma bëgg a wax mooy nit lu muy def bu xamee priorité bu defee priorité rek yu baree bari day daal di oyof waaye ñun ba ci suñu réew yi da ngay gis ni ñi ko jiite wala yenn kilifa yi liñ naan ordre priorité xamuñu buñ ko xamee duñ ko def lu mel ni Touba dafa am ordre priorité boo xam ni boo xoolee sëñ bi li mu jiital ci classe bi muy tabax Matlaboul Fawzeyni bi mu koy bind da nga gis ni li mu jiital lool par comprendre ordre priorité la waaw daf ko dégg comprendre ko moo tax boo bëggee développer Touba wala nga bëgg ko xool il faut ngay dem di delluwaay ci moom ni mu gisee waaw ni mu gisee moom boo ciy dellu rek yu baree bari suñ borom dala ci mais ku extraordinaire la suñ Touba ku kenn xamul lu mu doon la ku kenn xamul ba ci science yu bees yi boo koy jàng wala dara boo amee benn culture tuuti ci murit gi wala ci mbindum sëñ bi da ngay gis ni moom dafa jiitu fi xam-xam toll
daf ko jiitu ba fii may wax ak yow daf ko jiitu léegi nag ñun ku mel noonu mënuñu koo am ba pare bëgg a nekk ci suuf daal loolu waree su ko mën a dégg moo tax li nga wax dafa am solo Serigne Abdou Aziz lu mel ni Touba waroo fa ñëw di gis ay ñu mënta faju wala di gis ñu bëgg a naan ndox mu sell duñ ko gis duñ ko am loolu wërta mën a nekk wala nga gis xale bu war a ci bëgg a jàng du am fu mu jànge loolu wërta mën a nekk ci 2021 gi ñu nekk loolu wërta mën a nekk te fi mu ne murit yi macha allah yokku nañ yàlla defal na leen tawféex ndax Sénégal boo defee classement bi boo ñi fa ëpp doole ci économiquement dañuy woote woo seen bopp ci ay murit lañ da ngay gis ni ba ci démb rek maa ngi ciy def benn jataay ak ay mbokk ma leen di wax ni leen xool leen xaalis bi nga xamante ni day jaar ci addiye par année waaye xaalis boobu yëpp da ngay gis ne buñ ko capitaliser fan lay dellu ci banque tubaab bi maanaam banque tubaab bi lañ koy denc di ko alimenter ñoom ñuy gën a am doole ñun boobu ba léegi mënuñoo taxawal banque boo xamante ni digne de son nom lay doon man di taxawal yu baree bari di taxawu yoon wi yooyu nag dafa jot ñu orienté wu fa maanaam liggéeyal sëñ bi fi mu ne doonatul gas dem ci àll bi di bay ay tool ak yooyu jamono weesu na foofu donte ni lu ñu war a def la waaye ci ñi xam fi jamono toll foofu dañ faa war a toll ndax sëñ moom biir na ni daf ni sa jamono faaw nga koy dund maanaam faaw nga comprendre ko di ko dund sinon jamono daf lay indil ay jafe-jafe moo tax lu mel ni wàllu faju ak wàllu jàngal nit ñi loolu Touba daf ci mënumaa wax dellu ginnaaw mais daf ci war a def beneen jéego daf ci war a seq jéego bu mag a mag daal te des na man yàlla def na ma def fa ay gëstu yoo xamante ni ay jamono lu mel ni ci wàllu njàng mi xale yi war a jàng mais dafa des maanaam dafa des xale yi jàng ay wax dëgg yàlla Touba daara la Touba moom ni sëñ bi ñaanoon loolu am na fa ndax ñu xale yu mokkal alxuraan bind ko doon ay jàmbaat bari na fa lool macha allah waaye xale yu jàngul tamit bari nañ fa tax ay xale fu ñu nekk jànguñu loolu sëñ Touba mënu ko woon a comprendre sëñ Touba góor ak jigéen ñëpp lim xam ci ku toll ci jàng moom mooy jàng moo tax volet santé bi ni mu fa doonee lu capital noonu la jàng tamit éducation doone loo xamante ni murit dañ ko war a jël en charge ku mel ni sëñ Mountakha comprendre na ko xam na ko ndax xam na ni danger yoon wi moom mooy nit ñi ñàkk a jàng waaye sëñ Touba moom ku sam xel leer nga jàng doo ko yemalee ku yàlla bind loolu moom mooy li am ñi nga dégg ñuy coow ñëpp moom sëñ Touba moom koo dégg muy coow ni borom xam-xam la te comprendre ko day wax rek sëñ Touba moom borom xam-xam mënta ne Sénégal mos naa ko wax imam bu am baat Sénégal bu fa nekk ma mos koo laaj ni ko yéen li ngeen di jàng ci téere naar yi dafa bari waaye fu mu ne bu ma la laajoon ñaari téere sëñ Touba yow jàng ko def ci gëstu ni amul ma ni ko réew mu toll ni Sénégal ak sëñ Touba lam fay pesé nga bëgg leen a dimbali ci diine te doo jàng mbindum sëñ Touba loolu ku la gën a wax ni doo échec da lay nax ma ni ko li ngeen war a def mooy seen téere yi ngeen baax na lool waaye ngeen boole ci nag mbindum sëñ Touba mii nga xam ne bind na ci fànn yu ne bu ngeen ko defee di ngeen comprendre société bi ngeen amal affaire di ngeen comprendre sëñ bi ndax sëñ bi moom dafa dégg société moo tax li nga wax sëñ ab dafa am solo ci wàllu santé waaye ni mu valable ci santé noonu la murit ci war a bàyyee xel éducation war ko bàyyi ci tamit environnement bi ndax Touba ni mu bindoo fi mu nekk ci côté boobu dafa tàng lool faaw lu mel ni jëmbati garab dafa war a bari lool ci côté boobu garab yi loolu di jamono yi ci ginnaaw murit yaa ngi ci def ay jéego waaye jëmbat fay garab yu am solo yu mag yu gudd yu mag loolu mënu faa ñàkk te ab chantier la boo xam ni murit yi war nañ koo def moo tax man damay gis ni ordre priorité foog ñu xam ko foog murit yi définir benn calendrier boo xam ne dañuy xam ni li jiitu moom mooy nit ñi am ak wér-gi-yaram bu wér-gi-yaram jàllee nit ñi jàng xale yi toll ci jàng buñ jàngee tamit économie bi dafa war a dox donte ni alhamdulilah Touba moom pôle économique la Sénégal waaye war na gën a dund mel ni ay usine wala industrie war na fa tàmbalee am ndax murit yi ñooy consommer économie Sénégal c'est les murit ñoo ko téye loolu moom amatul lu ñuy werante ñoom ñooy def màggal yi bu dee koor gi ñu génn rek gis ngeen ni Baye Fall yi di dundalee koor gi boo demee ci jumaay murit yi boo demee ci dëkk murit yi màggalu Daaru Muxti bu jàllee màggalu Poroxaan màggalu quasiment murit yi ñooy tourner économie bi léegi murit yi li ñuy tourner lépp boo gisee amuñu ko maanaam lan moo tax nag ñun murit yi mënuñoo delluwaat ci mbay mi ak transformation gi am ay usines yoo xamante ni dañ ci mën liñ soxla di ko am lu mel ni fi mu ne élevage mais murit yi comme ñoom ñooy rey ay nag ñooy rey ay ginaar mais heure bi waroon na fekk àll yu mag yi am yooyu yëpp ñu exploité ko mu doon ay nag ay xar lu mel ni tabaski yi waroo dem Mauritanie di jëndi ay xar wala yooyu loolu chantier la yoo xam ne su ko murit di defee day mën a dem ba ay créer ay emploi nit jeunes yi mën di ci liggéey économie bi mën di dox murit yi projet yi yéen Sëñ Tuubaa mën koo am luñ ko financé ndax Sëñ Tuubaa li mu bëgg du lu ñuy bëggantu
sëñ Tuubaa moom bi mu fiy nekk rek ay lim soxla woon ci économie dafa bari woon ndax ku taxawal jumaay njaareem ji bi mu fiy nekk jóge fi sëñ Modou Moussa teg chemin de fer fii ci Sénégal gis nañ fa terre boo xam ne boobaak léegi def na ñetti at dawagul sëñ Modou Moussa chemin de fer bi 7 ans la ko tubaab bi waxoon te ci ñaari at la ko liggéey kon ça veut dire murit yi moom musuñoo bëgg lu yàgg ça veut dire luñ bëgg rek sëñ bi defal na leen moyen yoo xam ne suñu organiser wu comprendre dañ ciy génn daal loolu moom facilité bu sëñ Tuubaa def la xam naa sujet la boo xam ne maa ngi hors sujet sax waaye xam naa moom léeg-léeg boo leen ma dugalee ci wàllum yoonu murit moom wala Tuubaa moom damay xaabaabal daal moo tax daa rek bay boo ngeen may cadré ci sujet bi daal ma yem ci sujet bi daal te bàyyi borom xam-xam bi sëñ Abu moom comme mi ngi fi moom borom xam-xam moom boo nekkee moom da ngaa war di féetewoo déglu daal waaye Tuubaa moom lu yéeme la moom dëkk la boo xam ni moom man damaa jàpp ni dëkk bi gën a nosu wala bi gën a buñ koy wax ci àdduna loolu la war a doon te lu mën a nekk la maanaam Touba ressources yi am ak Sëñ Tuubaa taalib yi ni ñu yéenee Touba doon dëkk bi gën a voilà donc xam naa daal comme kilifa yaa fi naa leen bàyyi ñu doxal waaye man daal moom kuy wax sama xalaat laa rek li may wax xëy na baax na xëy na baaxul waaye maa ngi jégalu baax a baax asalaamaaleykum. comme góor waay sëñ bi xam naa ne comme nag dañoo ci waxtu xam nañ ne fi ñu toll nii moom jotaayu murit moom wàcceeku day diis lool ndax gars yi moom mën nañoo nekk sëñ biir waxtaan te duñ jeexal moom ba tax na dañoo bëggoon ko jox sëñ Abdou su ko defee moom mu wax ñu ci lan lay xaar fi ñu toll nii suñ ko doon laaj lan lay gën a yittewoo fi ñu toll nii pour liggéey bi mën a gën a am ak jàppandal lan lay doon ci lan lay woo murit yi fi ñu toll nii. waaw instant bi moom yaakaar naa li ñu soxla bari na parce que boo xoolee 6 voire ñu ngi dugg ci 7 ans nekk ci couverture bi et mu ngi yokk moom macha allah ñu ngi sentir dem mu ngi yokk chaque année comme li ñu naan yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànku kanam rek donc chaque année ñu ngi gis ne mu ngi yokk macha allah alhamdulilah waaye comme ni ko Moustapha waxee Moustapha Bachir xëy na doon nañu neex tey ji ku ci nekk wala nit ku ci ne boo fa indee sa jàngoro ngalawaay booy dellu moom di nga sant yàlla bu baax a baax donte amuñu garab yi nga xamante ni lépp wala yi ñu bëgg yëpp am nañ ko donc médicament yi des na et tante kii bâche tante yi tey jii tamit buñ ci mënoon am dina baax trop parce que boo xoolee Daaru Xuddus Daaru Xuddus biñ ko commencé ak léegi ñaar at la mais ñaari bâche ngay am maanaam ñaari bâche égal ñaari bureau boo ko calculé bureau bi ñu fa la ñuy joxee médicament parce que boo ñëwee sa bureau da nga koy mujj xaaj bureau bi da nga koy xaaj côté bi la ñuy joxee médicament bi côté bi la ñuy def pansement beneen bureau bi dañuy créer table fii donc doon nañu neex trop ñu am ay bâche tente bu ko defee bâche tente bu ci nekk mën a représenter benn bureau te médicament yi moom comme nga waxal leen ko lu ñu ci am doyu mu doon médicament yoo xamante ni Sénégal fii la jóge ci IB yi comme niñ koy waxee mu doon médicament yoo xamante ni Europe la jóge waaw xëy na bu boobaa bu yegg si dinañ ko saytu ba xam ndax médicament yi légal na wala légalu baax na wala baaxul waaw donc côté boobu moom franchement bëgg nañ parce que tamit da ngay ñëw indi sa feebar boo xoolee benn paquet wala benn tablette bi nga xamante ni mooy paracétamol wala mooy fer wala mu en leneen ak leneen li ñu lay jox ci ñaari fan nga koy naan te yaakaar naa 2 jours de traitement moom c'est un peu doyodaan c'est pas sûr donc médicament yi moom dañ ci français trop ñaan mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu jàpp ci comme ni ngeen koy gisee noonu ci suuf écran bi lépp loo xamante ni mën ngeen ñu koo dimbali ci ay don ngeen jaarale ko foofu incha allah wala numéro téléphone yi ku ci bëgg a woote tamit nga woote ci incha allah gars yi dinañ la wax comment faire parce que au fur et à mesure que ñuy dem Touba tey jii sëñ Abdou boo leen xoolee 5 ans ci ginnaaw boo xoolee ni nit ñi meloon ak tey xam ne densité bi day gën a bëri te période tamit dañuy gën a dugg ci période hivernale yow tànk yi année baa ngi avancé màggal gi di avancé ngay dugg ci yomb surtout période bi nga xam te ni màggal gi ni fa la ñu jëm baax te gis nañ ne
pali ñu koy am sax ci màggal bi bari boo xoolee bien sax dinañ def couverture ba pare ay benn wala ñaar te du doon ay palu grave palu simple lay doon yoo xamante ni boo ko joxee antipaludin rek incha allah yàlla def ci xewal donc li nga xamante ni daal moo ñu fay sonal mooy ñi nga xamante ni seen tension dafa yéeg parce que tamit nit ñi màggal moom ak bernel yeeg coono yeeg yooyu noonu da ngay reeba sonn parce que nit ñi da ngay ñëw topp xorom bi bu ko defee nga lekk ko tension bi yéeg comme ni ko Moustapha Bassi di wax léegi dañoo bàyyi suñu yoon waaw defatuñu benn activité physique rooteetuñu defatuñu nangam ak nangam donc effort bu ndaw da yow da ngay jël oto sax jógee Dakar wala nga jógee Ziguinchor ñëw Touba da ngay yegg si rek doo tal leen lu dul feebar sa feebar doo xam ne xew ci màggal bi te am aspect physique maanaam yaram bi sonn na ba talatul màggal bi waaw donc yooyu daal franchement bu day macha allah personnel yi tamit ñu ngi may signalé ne dañoo bëgg bis boo xamante ni incha allah xamuñu ñaata at ñu bëgg nañ bis boo xamante ni seen propre bis lay doon moom chaque màggal ñun dinañ xam ne ñun am nañu bis boo xamante ni moom moo ñu yóbbu moo ñu indi incha allah waa parce que boo xoolee ñëpp Dakar la ñuy jóge ñëpp Dakar la ñuy jóge ñoo bokk bés bi ñëw ñoo bokk bés bi ci donc ci loolu soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax parce que léegi affaire yi yokku na ñu ngi nii am na ñaari antenne boobaak léegi ñu ngi doon am antenne Daaru Xuddus léegi yokku na beneen antenne di ko fële ca Mbàkke Baare te incha allah ren am na ñu ngi demee tamit dañuy yokk beneen antenne xool beneen quartier bu ñu ko def incha allah waaw te mu ngi noonu en tant que antenne yaa ngi yokku personnel di yokku nit ñi di yokku tamit soxla nañ garab yu yokku waaw parce que garab yi ñun lépp loo xamante ni moom la ñu am rek dañ koy diviser antenne bi day jël li antenne bi day jël li te aw Mbàkke Baari dafa nekkoon antenne boo xamante ne antenne bu bees la woon donc xëy na li mu soxla woon ci personnel du bari boo xoolee 6 personnel lañ ko joxoon 6 personnes ñoom ñooy gérer consultation 2 jours bi te garab bi tamit du bokk la ak garab yi nga xamante ni moom mooy nekk Daaru Xuddus donc déwén comme ni ma leen ko waxee sànq rek nit ñi dañuy xam ne fii couverture dafay am donc da ngay yokk nit ñi da ngay yokk garab yi donc yooyu tamit bëgg nañ ci di ñu si jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax incha allah bëgg nañ ko bu baax loolu de moom wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax xam naa ne dafa amoon benn mbokk taalibe moom tamit ci corps médical bi la bokk nekk Norvège tudd Yeli di koo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi def liggéey bu am solo ndax moom ci wàllu lancement bii nii moom comme ni nga ko waxee rek ñu ngi yaakaar ne waa Norvège moom Yeli dana fexe bañ am ñoom seen antenne médicale ndax budget bi ni ma ko waxee rek buñ ko préparé xëy na bu dul ren sax di déwén buñ ko waajalee nga xam ne bâche mën nañ seerul ci Europe bi table ak chaise seerul ci Europe bi xëy na li ci des rek mooy wut ay koppar daanaka gën ngaa bëri loo ci def nu garab yi toll ñu jox ko fu mu jeexee ñu xam ne fi la jeexee incha allah yi nga xam ne fii sax moom mi ngi ci liggéey bi waaye dama ne ko noo def na nga dugg rek fasal si yéene ko defee moom jërëjëf waaw donc mu ngi noonu daal xëy na état bi chaque année dina déployer des médicaments ak ay doon jox ko dugal ko Touba donc comme ni ma leen ko waxee léegi xëy na suñu récépissé bi ñu am suñu récépissé dafa dugg waaw dugg na waaw donc suñu récépissé bi ñu am ma waxal leen ko peut-être mooy représenté carte d'identité Safinatul Aman récépissé boobu dinañu may tamit lépp loo xamante ni ci wàllu médicament dañ koy séddale ci Touba di ko séddale ci couverture médicale ñun incha allah chaque année dinañ ci am waaw mais dama lay wax ne boobu ak léegi chaque année médicament yi day yokk mais yàlla xam ne du doy waaw du doy day jeex tak ba yow après mu jigi nit ñi bu ñëwee da ngeen di bindal ordonnance boo xamante ni da nga naan leen boo demee koo jënd waaw mais mu ñëw ba war a faji si nga bindal ko ordonnance boo xamante ni dafa war a jënd te yokkoo ko stress tamit waaw donc médicament yi daal lañ ciy frappé fort ñu si pour ñu dimbali ñu si la incha allah waaw ñu bañ a guddal jërëjëf sëñ Abdou jërëjëfati waaw naa comme ni ma ko waxee woon ci Yeli rek su ko defee moom bu duggee rek ñu mën a waaw wàcc ci jotaay bi waaw bismillah asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu
maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp xam naa leeruma nag ba xam yéen a ngi may dégg bu baax. alhamdulilah di sant rek di sant di kontaan ci liggéey bi ndax ñi ma fi dégg ñu wax moom daanaka déglu bi sax dafa dàqoon waaw sëñ Basiru ñoom Moustapha ak sama yeneen mbokk taalibe yi wax dëgg yàlla waxtaan wi daanaka samp nañ lépp ndax boo déggee toujours damay fàttali ne li nga xam ne ci yoonu jullit waxul bala maa yegg ci murit sax dañuy faral di wax ne ci ay addis yu bëri yu may dégg ñi ñu war di fonk ci war leen a toppatoo ñi tukki ñi tukki dañ cee bokk toujours dama koy dégg ci ñu koy faral di wax toujours bu ci addis yonent bi damay dégg mu naan nañuy toppatoo ñi nga xam ne ay jirim lañu nañuy toppatoo ku tukki te bu ñu nee màggal daanaka tukki ay nit yu tukki la ñuy jógee bitim réew ñuy jógee yeneeni gox ñëw foofu kon li ñu fay war a def nii yaakaar naa ne dara gënu ko nekk jaamu yàlla ab murid nag lépp lu mu def da koy xeeb moo tax toujours rek ñu ci yoon woowu la ñuy faral di nekk santé nag dafa nekk loo xam ne da ciy jiitu mbirum pàcc wér gu yaram defe naa gisuma lu ko ëpp solo moo tax xam naa ci yokk rek mooy wala li nga xam ne xëy na fekkewuñ ko ci mooy li jëm ci mbirum urgence itam dama xam ba xam yéen ci bàyyi xel ci yoon yi ndax li ëpp li solo ci yu mel noonu mooy mbirum accident yi gis nañu ni muy mel yenn saa yi te ci bëri buñ ci teelee taxaw yenn saa yi fa muy yegg mën na fa bañ a yegg maanaam ci mbirum teel cee taxaw bi boobu mooy bi nga xam ne xalaat naa ko yi ci des mooy xam naa xalaat yi nga xam ne dañu koy def mooy di lëkkaloo ak ministère de la santé nga xam ne yu bëri mën nañ ko defandoo ensemble parce que tamit yooyu da ci am solo ñi nga xam ne yàgg nañ ci am ci expérience aussi di waxtaan ak ñoom ñu xool li nga xam ne ñoom daan nañ ko def te mu nekk yoo xam ne yu am solo la donc bii nag daf cee raw ndax dafa tombé ak Covid bi daanaka xëy na du fekk màggal bi ñëw day fekk xëy na ñu nekk ci Covid dañuy ñaan yàlla xëy na mu gën a wàññeeku donc prévention yi day nekk yu am solo surtout mesure d'hygiène yi donc xam naa ne yooyu aussi dina bokk ci yi nga xam ne dinañ ci taxaw moo naan raxas loxo yi yeeg masque yi xam naa ne yooyu day gisuma lu ko ci ëpp solo waaw parce que tamit gis naa daaw ni ñu ko defee woon ci màggal gi amoon na solo lool xam naa ren ñu ko waajalee yaakaar naa ne yooyu tamit dina nekk yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne ñun ñëpp war nañ cee taxaw ku ci nekk ci ñun ñii fii yenn saa yi jumtukaay yooyu sax man dama yaakaar ne xëy na fii lay gën a yombe ndax li ma ko fii gis bëri na te yaakaar naa ne aussi warut demee noonu yooyu aussi yoo xam ne yu ñuy fàttali la sunu mbokk yi xam naa ne ñu ngi ciy bàyyi xel waaye ñun it incha allah lépp loo xam ne mën nañ comme ni nga ko waxee noonu ci taxawaay bi dañ ko def waxuma la Norvège waaye ci Sénégal sax am nañ fa ay ñu ñuy àndal ci liggéey bi ñoo xam ne ñoom it ñu ngi koy waajal bi ma leen joxee information ba léegi ku ci nekk yaa ngi may wax daal sa yéene ci taxawaay bi incha allah ñun ay ndigal rek la ñuy xaar waaw ay ndigal rek ay wax ñu fu ngeen ko bëggee ñu nit liñ ci war a mën a def yëpp dinañ ko def donc maa ngi leen di sant bu baax di kontaan ci jotaay bi di ñaan yàlla yu mel ni amaat ci yu bëri bëri bala ñu cay yegg ndax ñu gën a mën a organiser wu gën a mën a waajal mbir yi waaw kontaan naa lool sax waay. jërëjëf grand Yeli jërëjëf jëwriñ kontaan nañ trop di la ñaanal yow tamit gis nañ sa taxawaay dañ lay bàyyi ak suñu borom rek waaw ndax yëpp gis nañ ne effort yi nga def ba mën ñoo soññ mën ñoo booleeg ay kilifa ak tamit di ñu assister di ñu conseiller loolu mënoon na la ci bañ a fekk waaye nag suñu borom nga koy defal sëñ Tuubaa ngay liggéeyal di santaat nag bu baax a baax sëñ Moustapha Bassirou waaw moom xam nañ ñàkk jotam waaye tamit dañ na ko liggéey bi moom liggéey sëñ Tuubaa moom kenn du fi jàmbat coono waaw di santaat bu baax tamit nag sëñ Abdou waaw di ko jaajëfal moom it bu baax a baax semaine bii nag ba dimanche dañ nekk comme ni nga ko waxee sëñ Yeli ci lancement la ñuy def fi ñu toll nii pour murid yeeg diaspora beeg Sénégal ñëpp xam liggéey bi pour ñu gën a mën a am li nga xam ne moom lañ ciy sàkku kon xanaa ñu wàccee jotaay bi jox jëwriñ bëgg Bàmba mu daal di joxe kàddu bu mujj rek ñaan daal di wàccee jotaay bi comme ñu ngi ñuy xaar ci ligne bi te tamit am na yeneen yoo xam ne ñi ngi topp ci ginnaaw programme bi incha allah di ko jaajëfal moom tamit jaajëfal bu baax a baax jëwriñ bëgg Bàmba liggéey bi yëpp bu melee ni tey moom la waaw ci xelam ak ci organisation ak ci professionnalisme di wax ñëpp waaw fi amanillah gën a santaat bu baax a baax ndax àdduna moom ni ñu koy waxee rek moom nii la rek moom saa su nekk dañuy xool la nga xamante ni mooy la gën ak la nga xamante ni
mooy la gën ci sëñ bi bëgg te sëñ bi bëgg ko ci ñun ñu cay nekk te mooy kon comme ni ma ko waxee woon rek ci njàlbeen gi danoo seet la nga xamante ni moom la ñu sëñ bi woo ñun ñu ciy jéem suñuy pexe te ni koy waxee rek kenn ku ci nekk la ngay liggéey yow la ngay def ca nga mën a wane sang baax waaw kon sang baax moom yaa ngi ko mën a wane ci la nga xamante ni moom nga mën waaw kon nag ñii nga xamante ni kat xëy na seen borom suñu borom def na ñoom seen xel màcc ci wàllu wér-gu-yaram suñu borom def na seen xel màcc ci wàllu xalaat ci nan la nit di def ba maanaam wér-gu-yaramam gën a dëgër kon suñu taxawee tey jii ni ñu ngi xool ay pexe ñu ngi xool ay mbir nun mën a def ba fexe ba nit ñëpp am jàmm kon loolu moom ak cant rek la waaw te kon nag danoo nekk ca lan war a nekk rek ni ma ko doon waxee sànq waaw kon nag moom noo ngi santaat bu baax a baax di gën a jaajëfalaat ñëpp rek di santaat bu baax ci jotaay bi nag ni nga ko waxee rek nag lii lancement la kon nag moom leneen laa ngi ñëw tey fii ba màggal rek nag ndax liggéey la boo xamante ni moom du taxaw moom saa su nekk dañ ciy nekk rek waaw dañ ciy nekk rek ba keroog ñu fi bawoo waaw kon nag moom noo ngi santaat bu baax a baax di aman mbégte lool nag di sant mbooloo mi rek tey di leen jaajëfal di jégaluwaat nag bu baax ci kàddu yi ndax mën naa jaxasoo lool nag waaw waaye noo ngi koy tuub lu baree rek di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf صلاة الذي في كل شهر وفي سفر أماني على ما